amaat mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel waaye comme ni ñu koy tàmm di defee rek aji dawli yàlla yërëm leen te xare leen àjjana ñu nekk si hôpital yi yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg waaye di ñu caabi féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñu nekk bitim réew borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi Sénégal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm mbokk yi am na lu jot a xew ci mbiru waa làmb dañ ko bëgg a waxtaane rek Bour Gueweul ak Doudou mbokk yi taamu ngeen ñu nag ci ngoonu làmb balaa boobu buur balaa maa dugg ci question yi dama lay nuyu di la ziar di la ndokkeel bàyyi la nga nuyu ñi lay bàyyi xel. jërëjëf Doudou yow itam ñoo ngi lay nuyu di nuyu Amath suñu frère di nuyu Zey di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla njëggal ak yërmande suñu wajuru jigéen ak bépp way dawlu di ñaan yàlla suñu bàyyi bi fi des ak suñu tante yàlla bàyyi leen fi waaye di feddale rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar suñu buntu Cheikhul Khayri Maulana Cheikh Ibrahim Mbacké ibn Serigne Mbacké Madina di ñaan yàlla sama borom dolli ko wér di ñaan yàlla sama borom sàmm ko Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo fi toog ba jotaay borom Madina ñu ñaan yàlla na yàlla dëgëral ab toogaayam waaye di ndokkeel doomu Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Amadou Mokhtar moom mi nga xamante ne que tey moom la yàlla teg ci kanamu njabootu Daaru Xudoos ak guy mend ñu ñaan yàlla na fi yàlla bàyyi di ñaanal rek góor gi ne woon illahi kalimatillahi al-ulya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir ci naal yu rëy lii mu naal la Cheikhul Khadim ak yéen yu rëy jii ma ko amal di ñaan yàlla na lépp yembee ci kanamam te ñu ànd ci ak moom waaye di ziar mbokkam ma si ñam li Modou Mbenda di ndokkeel fépp fu jul nekk ci gàmmu gi di ci jiital doomi Cheikhul xaw mi Seydil Boubacar Sy di ko ñaanal tey liggéey bu yees bi nga xam ni yàgg na nekk mébétu maam Cheikh Seydi Hadj Malick yàlla dimbali ko kàttanal ko ba mu yeggee tey ci loxoom ñu ngi ñaan yàlla bàyyi ko fi mu ànd ceeg taal bi Cheikh yëpp waaye ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Mahi di ko ndokkeel ci gàmm gi Baba Lamine njabootu Mawlana Cheikh l'Islam yëpp waaye di ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Moustapha Aqibu di doon Mawlana Cheikh al Aqibu nga xam ni ren mooy gàmm gu njëkk ci jàllu Mawlana Cheikh al Aqibu ñu di ko ñaanal yàlla sàmm ko moo ki rakkam Seyda Balxiis ak njabootuk Mawlana Cheikh al Aqibu gépp di ndokkeel Serigne Mamour Seck moom mi ñu fa àndaloon waaye di ndokkeel njabootu Cheikh Umarul Fuutiyu njabootuk Baye Laay Seydi Cheikh Doudou Makhtar yàlla bàyyi ko fi waa jaamal waa Pire bàyyiwuñ kenn Doudou ñoo ngi nuyu l'islam bi yëpp di nuyu jàngu beeg di mass waa Touba ci inondation bi nga xam ni amoon na fa démb yàq fa lu bari ci diggante Kër Ñang ak Sura waaye dañu ñaan yàlla rek lu mel noonu yàlla na fa gëj di ndokkeel Doudou suma xarit suma wéyjur suma kilifa Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni gis naa teranga yi mu def ci gàmmu gi jaarale ko ci loxol jëwriñ Xaalim Ndaw te jamono bu ci nekk rek saa bu xew-xew amee bokk naa ci ñu muy njëkk gestu te nam ma ko waxee woon lépp lu ma am di ko séddale sama njaboot yow ci nga bokk loolu li muy firnde mooy yow buur sama njabootu bopp laa la boole kon Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi moom ak njaboot gi yëpp ak rakkam yeeg jiital ci borom daaru Noreyni yàlla bàyyi ko fi yàlla sàmm ko Doudou ñoo ngi lay nuyu baax Doudou. defe naa ni nuyoo bi am na solo buur yow it ñu ngi lay fay waaye buur damay dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi rek li lëmbee semaine bii nii Ada Fass dafati na coombe dem na ci boîte xeexati fa tey da nga ne woon sax doo waxati ci Ada Fass mais mënta ñàkk ndax chroniqueur u làmb nga te ci làmb rek ngay dox bu ñu laalee kenn ci waa làmb yëpp ay jóg loolu day wane ni làmb ñëpp a bokk Ada Fass ñu ne dafa àndaloo Pokola dem soirée pare di xeex bu loolu bi ñu ko déggee naka la def. bon c'est sans surprise man pour dire vrai mooy awma ci mbetteel te bu doon leen lu ëpp léeg-léeg duma ca mbetteel gis nga Doudou bopp bu nar a barkeel nopp yi dégg moo cay sax ñun ñi dem nañu sax ba sunu wax ji ñàkk fayda sax lay nduru mooy moom mi ngay waxal jamono bu ci nekk dana la wan ni que li nga may wax safuma wala dina la wan ni que faalewu ma la démb dama gis image yu soxnaam si ak doom ji mu boot Cheikhul Khadim xam ne ni ma am ci lu ma naqari lool parce que nit dafa am fu muy toll ci dundam du sóor
boppam kese dafay sóor ak njabootam. Doudou man tey lépp lu ma def man Buur dana am jeexital yu mu def ci ma njaboot moo tax chaque jour damay moytu du damay moytu pour ragal déedéet damay sóor suma njaboot gii xam ni samay nawle lañu muy samay soxna muy samay doom dama am ay jarbaat dama am ay ndijaay dama am ay mag loolu lépp dama koy sóor tey nga defee ni Dalla ak doomam jooju taxawaay boobu ñu taxaw ci police Médina bi neex na neexul jekkul yiwul li ñuy wax du pour ñun ça ne nous intéresse pas. Ada Fass Ada Fass doom ay milliards ba sedduñu ci Ada Fass doom ay millions ba sedduñu ci waaye lépp luñ doon wax suba ba ngoon dañu gëm ni que rek xale bi produit wi làmb la dañu gëm ni que alalu làmb la dañu gëm ni que matérielu làmb la dañu gëm ni que Ada Fass war na mën a am ci millions yi làmb yi mbëri làmb yi am tey lii rek moo ñu tax di wax amuñu ak moom benn relation personnelle ma Ada Fass mosuma jël sa yoruma sax numéro téléphone am barke alxuraanul karim mais yéene naa ko ci sama biir xol ni may waxee ci Ada Fass du di nga dégg moo ko ci benn mbër. loolu jaaxal na ma quoi. waaw dama gis mu jël yoon boo xam ne su ko wàcc wulee dafay sànku ñoo ko mag foofu li muy déroulé nii ñoo ko ci jiitu foofu tey suñu morom ya ñu àndoon tey di dund loolu ñu ci bari dee nañu ñii tey ay dof la ñu ngi biir Grand Yoff wolof dañu ku la jiitu ci néeg bu lënd moo naan fii ngay toogee su wàccul lii muy def il fera le pire. il fera le pire mais Buur est-ce que li Ada Fass di def est-ce que du tayef Ada Fass li muy def dañ ko amul dara luñ ko. déedéet non xam nga Doudou gi nga Sénégal des fois dañuy yóbbu mbir fu mu yàggul Ada Fass kenn liggéey ko kenn yàqu ko kenn defu ko dara muy il est têtu dafa dëgër bopp nit nag bu dëgëree bopp du am nawle Doudou nit mooy nawleem yow mi da nga am ay nawle am na loo xam ne doo ko def Ada Fass dafa gisul ay nawleem Bébé Diène Fass la dëkk Diène Diouf Kayré Fass Médina Gris 2 Médina Mbaye Guy gi Médina astafurlah Fass ak Médina Serigne Ndiaye 2 non ma kazalika Ada Fass il est le seul à se comporter de cette façon-là bu ko neexee bu mu faale kenn moom mooy payer les pots cassés fi mu fanaan dem koo fanaan man dama fanaan yow fanaan noo fa moom moo fa fanaan foog mu reculer Doudou billahi wallahi tallahi barke Cheikh Moustapha Mbacké ma yaakaar àdduna ak alaxira su reculer wul il fera pire dina dund lu ko metti ci àddina te boobaa dina ba ma cay tollu day yeddoon nañ ma wala yéene woon nañ ma bu dee Pokola xëy na c'est la première fois nga dégg ñooy Pokola mu nga doon xeex wala mu nga doon nanga ba am ci problème pour dire vrai man tey laa koy soo ko dégg donc kooku dina neex a raisonner Pokola dañ ko yónni yàkkamti ko mooy dafa am wuy jur bu jigéen boo xam ne dafa teg ci moom jeexal Pokola bokk ci xale yi nga xamante ne que tey ñu ngi commencé def les beaux jours de la lutte sénégalaise kër ga mu dëkk mu am fa nawle ku ci mel ni Jacob Baldé nawleem la donc pour man Pokola n'a pas droit à l'erreur bu ko defee rek dina tas yaakaaru ñu bari dafa boot ndeyam boot ay rakkam
nit dafa am gétt noonu la ko Pikine Dakar waxee tey te muy dëgg Pokola dëkkul Fass dëkkul maintenant Pikine la dëkk juddoo ci kër goo xam ne champion bu mel ni Faalaay mooy sa maam As Mbaye di sa baay di mbër ay ñoom Ama Balde ñoom Gilles Balde ñoom Paate Balde di say ay ndijaay dëkk bi tey ku la fi doon laajte doo fi réer doo Cameroun doo juddu jéeri doo madam taan fii ci dëkk bi nga dëkk su Ada Fass amee lu muy dund na ko dund mais moom Pokola bu mu ci bokk parce que dañ koy yaakaar te ku ñu yaakaar sa ndey yaakaar la da ngay def le tout boobul xaslu sa ndey du léeg-léeg doom def loo xam ne ndeyam lay xaslu te loolu doom ji ne daf koy moytu donc Pokola c'est la première fois bu mu ñaar Pokola war a yor sax ay scooter naan mu ngi supporté Ada Fass ay ñoo ngi dem fee ñu ngi dem déedéet moom waru ko tal moom Ada nag il a fait son choix suñu toogaay mujj bi nee naa la Ada Fass a fait son choix bi mu def mooy muy dundee nii muy dundee donc na assumer rek soit que dina ree ba kekku mbaa ñu ree ko ba kekku mbaa mu jooy ba xëxët yii rek a ci am danañ la ree ba kekku say noonu ci jiitu mbaa nga ree ba kekku mbaa nga jooy ba xëxët ñu ko fi dàq bëree fi ne xale yu ko ëpp coow ñoo fi ne ay ñoom Diop de ba ñu lijjanti avance yu baax dañoo wutali seen ndey yi fu ñu dëkk ay ñoom prince boo yu ndaw yooyu ay ñoom liis njaago sama ginnaaw dafa yaatu man liis keroog loolu moo ko jooyloo sama ginnaaw dafa yaatu mais Ada Fass li kii man day waslu naa ak guddi waslu naa ak bëccëg mooy bëgg rek mu jariñ boppam jariñ njabootam jariñ ay waajuram su nekkul woon ci làmb ji dund li muy dund lijjantiwu ma ko. mais bu yow da ngaa bëgg Ada Fass. waaw dama ko bëgg. waaw yàlla moo ma. cofeel waaw dama am ci moom cofeel. am na sa diggante te gisaguma mu mel ni mu war a mel. du Ada Fass doit réussir. Ada Fass a tous les outils pour mën a réussir tous les outils. su ma la déggee dafa mel ni da nga jàpp ni Ada Fass dafa war a bokk si ñu war a njëkk a fay ay milliards ci làmb. mais déggoo li ma la wax Ada Fass cercle boobu di xëccoo la couronne royale daf ci war a bokk mais malheureusement xamul boppam bëggul boppam waaye ak lu mën a am rek ñu ngi koy ñaanal yàlla gindi ko tey bu doon suma doom la nu mën a mel duma ko jalax duma ko bëmax te sax suma doom la duma ko jalax duma ko bëmax dañuy wax ba keroog muy soppeeku. mais bu foofu laa bëgg taxaw parce que sénégalais yi ñoom dañ jàpp ni Ada Fass dëgg la li muy def moo ko tey dañ ko war a bàyyi mais est-ce que tamit amul ay kilifa wala ay magam wala ay am di jàmmam yu ko war a woo toog taajaat ko ba tey xam nga même booy waxtaan ak koo xamante ni du dégg comme li waykat bi wax rek gis nga dof bu wéradi bul ko daw ba mu xam ko xaw ma bul ko daw ba mu yëg ko mën naa yokk lii mais kon est-ce que jar na ñu daw ko est-ce que duñ ko woowaat. non ak lu mën a am ñun dañuy wax rek ba jusqu'à preuve du contraire mooy Ada Fass est un produit fin de la lutte bu génnee làmb certes lu wàññi làmb dara te bu fi deseet mën na yokk làmb dañuy wax rek ba keroog mu ñuy dégg mais succès am ak terangam ak avenir am mu ngi commencé jaar ci diggante loxo yi te bu jaaree ci diggante loxo yi am na mbëri fi nekkoon ëppoon ko coow foofu tey amatuñu sax lu ñu dundee. Ada Fass na jël l'exemple de Boy Niang l'exemple de Modou Lo l'exemple de Balla Gaye l'exemple de Sa Thiès l'exemple de Omar Kane Reug Reug l'exemple de Francesco ñoom Boy Diop ñoom Mor Kankang ñoom Prince xale yooyu nga xam ne bëgg nañu dara ci làmb ay ñoom Thiatou Daouda Fall ces jeunes ambitieux là donc yi muy def amul benn njëriñ
taxawaalu ci boîte bi dem ci boîte bi dem ci soirée fii dem fee xeex ka dem fee ça n'a pas de sens. di nga génn bés dajeeg seytaane xamul lu seytaane dajeeg nit ku rep nit ku la gën a soxor nit ku la gën a sadik un malade mental ngeen jëflante mu jël sa bakkan maa mu def lu ñëpp du coow milieu loolu la amul leer loolu la doo ko fekkee dafa bëgg a dund milieu ak kon bismillah axlu la saxla mais il le regrettera amèrement. Donc s'il aime ses enfants s'il aime sa mère s'il aime sa famille Ada doit changer tout. laa ilaha illallah mbokk yi defe naa ni waxtaan wi neex na waaye waxtu bi moo ñu xaw a xoj rek defe naa ni lii yàgg ngeen ko bëgg Ngonalu Lamb Doudou ak Bour moo tax duñ si tàyyi mbokk yi ñi ngi am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne tey nag lii lañ leen indiloon ci Univers Info ak Bprod Doudou ak Bour ci xew-xew Ada Fass téye biñ ko téye waaye yàlla na ko fa borom ba génnee Ada yow ak ñi ngi fa fekk ak ña fa nekk ñëpp ñi ngi leen di ñaanal yàlla ngeen génne ndax foofu du seen place defe naa ni foofu du place su nawle sax laay wax ñi ngi ñaanal ñëpp ñi fa nekk di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal jërë ngeen jëf mbokk yi